Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. خلفان خطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين خلفي وهو محط الرجال الوافدين ومن أولو الحوائج من أفق ومن من خلفان خطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين خلفي وبيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل للدين خطب الوجود الذي أبدى يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة أنال بها وطري السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yen mbokk internet yi ni setane ci Maktoum Prod TV ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyara ginnaw bima sukké samay bëtiwum talal ko samay loxo xol ziyaré ko sama sang sa yidi wa mawlaya habibi sheikhi asyidi cheikh mohammedin al mustafa si al maktoum hafizahu allah wa ayyadahu wa ra'ahu mbokk yi ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyara bu ngeen gisee fi ma taxaw xamné ma ngi ci dëkk bu tedd bi ma ngi ci dëkk bu sel bi di tiwaawun tiwaawunu fiha al yumnu lil mutayamini fa tabarakallahu ma sha Allah besu tay nak di al khamis tolok 25 mars ñaar fukki fan ak juroom ci wéru mars ku ne xam na ne fu ñu nekké ci wéru mars xel yi dina dem ci gor gu tedd gi mam cheikh ahmed tidiane sial maktoum ndax 15 mars waye xel yi tam dina dem ci 25 mars ndax cheikh al khalifa tay nak ñu ñew ba fi ci tiwaawun yeen internet yu maktoum prod tv yene ko don laaj soxla ngeen waxtaan bi spécial ci 25 mars bi tax ñu ñew fi ci tiwaawun fasiyene fe fek gan gu spécial inshallah dalal ko ci maktoum prod mu waxtanal ñu ci cheikh al khalifa ban gan lañuy dalal ke spécial la bis bis spécial ku spécial inshallah bu ngeen bëgge xam kan lañuy dalal ci émission bi tay fi ci maktoum prod top leen mama dugg biir tiwaawon ñu xol ban sang lañuy fek ci biir inshallah فلما رجعنا دونه لمقامه وجدنا جميعا الأرض للناس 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 بل قام فما كان بعد النعي إلا تحملا هل النعي إلا وعزالة وقوى فما كان بعد النعي إلا تحملا هل النعي إلا وعزالة وقوى بيني وبينك يا ضريح الأمجد عهد يسير عهد يسير على الطريق تجددي قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين خلفان خطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين خلفي وهو محط الرجال الوافي
في دين ومن أولو الحوائج. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة أنل بها وطري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ينبقي تد ينستان جمكتوم برود تيفي نيغلين دي نيو تدرين زيارة نيانا لين جام سلام سترك توفيق جناو بما سكي سمي بتوهم تللكو سملو خخول زياركو سمب سنگ سيدي ومولاي حبيبي شيخي السيد الشيخ محمد المصطفى سيه المكتوم حفظه الله وأيده ورعاه مبكي نيغا بيكت لول كوم ني لين كو خي تي تامبالي بي تاي تي بيس بو تيد بي الخميس ñaar fukki fan ak juroom ci wéru mars ku wax nak alxames ñaar fukki fan ak juroom ci wéru mars ren batay xali jugul ci kenn ki nga xamanteni sa buñu yexé ci wéru mars xali dem ci mom mu don ko spécial mu cheikh al khalifa serigne babacar si radhiyallahu anhu ko spécial ku nek wara wax ci mom du ku nek mëna wax ci mom itam bis bi nak yeen internet yu mak tum prod ngeen don sakku ñu defal len ci waxtan bu spécial bi lolu amé nak ñu xol ku spécial ñew set ci ko fi ci tiwawone ngir mu waxtanal ñu ci cheikh al khalifa ko xamné bu waxé ci mom xol dina ko deglu dina ko tatane ndax xamné ki wax xamné ki muy wax xamné ci ki muy wax fa tabarakallah muy mam cheikh ahmed tijani sar di set ci serigne babacar sir radhiyallahu anhu di set ci mam cheikh ahmed tijani si al maktoum kon koku buñ ko dekké sunu micro yeen ci sen bop sax bu sama kaddu guddé ngeen jeppima kon duma guddal ndax sang bu tedd bi ñu am bekté lool nak tay tok ak mom yag nañ ko bëgg lool la yalla dogal waye nak ñu koy jéggelu ndax jottam bi sax mayut ko ko fa tabarakallah sang bi ginnaw bi ñu la nuyo ci maktum prod xamna na ñi lay sétane ñepp bekk nañu té wax ji tambalé gul lool man xamna ko lool la yalla dogal serigne babacar si radiyallahu ta'ala bu tedd ndax sa bu bis bi ñewé rek xelib dem ci mom dañ doon ubbi rek bëgg nga waxtanal ñu ci serigne babacar si radiyallahu ta'ala moy kan fan la jaar ba ci digëntem nu mu donné sayyid al-hajj malik radiyallahu ta'ala ba ci digëntem ak cheikhuna tijani intellect dimension intellectuelle ak yu bare dal ci cheikh al-khalifa bëgg nañ dal comme mom geej la ñu xol lo ñu ci tankal ñu jël fa tabarakallah ma sha Allah ñi nga and ak ci caméra bi suñu mbokk mam cheikh ahmed tijani la jaan kon nak mbokk yi dañuy and ñun ñëpp ñu tewlu sang bi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh suñu mbokk bop mam cheikh ahmed tijani ma ngi lay nuyu bu baakha baax ma ngi lay ziyara bu baakha baax di am mbekté ci dalal gi nga xamni dalal nga ñuko way ñun tam nak ñu ngi am mbekté tabarakallah ci dalal gi ñu la dalal fi tay ci dara ji nga xamni mom la sha'ir ba waxon rek dañu koy abbu delo la ko moy ya dayfana law zurtana lawajadtana nahnu ad-duyuf wa anta rabbul manzil lolou yako mom kon tay ñu ngi la koy delo di nuyu mam cheikh ahmed tijani mi nga xamni tabarakallah mom nga andal mu nek ci technique bi di nuyu bu baakha baax mbokku internet yi nga xamni ñoo and ak ñun jotay bi ci suñu chaîne bop di maktum prod modi jotay bo xamni nak jotay yu barké la jotay yu lèr la ngir ki ñu ko séddé modi serigne babacar si radiyallahu ta'ala anhu nga xamni talibem di sen mam sayyid cheikh ahmed tijani radiyallahu ta'ala anhu dafa waxon ni hulwun bi kulli lisanin dhikru shimatihi muni way nak wa tayyibun bi lisani dhikru shimati wa serigne cheikh dafa waxon ni radiyallahu ta'ala anhu
néna mbollem lammi ñu selli néna bokku na ci li neex ci ñom néna moy tuddu serigne babakar si radiyallahu anhu néna diko waxtane waaw néna ci waxtane giñ koy waxtane serigne cheikh néna dina jur ci lammi néna tiafka bo xamni néna bo demon ci lek doko ci am wa néna liko waral néna moy serigne babakar si radiyallahu anhu serigne cheikh néna bo maré ba ñew ci mom néna gis ni serigne babakar si maun la waye nak eau minérale bala ndax moy a'dabu ma'in waye néna di nga gis ni serigne babakar sukkarun la wadhiyahun bal halibun néna waye bo xifé ba ñew ci serigne babakar nak tek ko muy halwa fil madaqati wa tek na ci batay ni abun la wa abiyun la habibun la sahibun la wa akhun wa sayyidun wa imamun dhu karamat wa mom lañu sédé jotay bi wa ci besu tayam bi nga xamni duñu wax mukk mom serigne babakar si radiyallahu anhu ni dañ koy fataliko wa ndax amna ku kenn señ ta faté wa ndax bo xolé mom serigne babakar si radiyallahu anhu kérok ci khutbam ba deggal lamu wax ndax dañuy wax ni ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub waaw dañuy wax ni ci di fateliku yalla stabilité dina ci sababo waye seigne babakar sid radiyallahu anhu abbu wax bobu nga xamni nitu yalla yi wax nañu ko ñu ni moy fateliku yalla ñu ni bakarit meun na ci juddo ndax waro ko fi wona fatte waye seigne babakar nak sañu ñu mukk wax ni dañu koy fateliku waaw ndax lako sen mam sayyid cheikh ahmed tijani waxon radiyallahu anhu kérok bamu wuyje boromam wa dafa waxon ni lam yash'uru bi ghayabihi fi qabrihi wa hal ghaba man sakana al quluba khalila wa serigne cheikh dafa waxon ni radiyallahu anhu muni serigne babakar si muni sañu mukk muni di yek ni mu ngi ci bammel ñu ni ko lutax muni ndax mom serigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu neena lu ñeek neena ñukoy jël duggal ko ci bammel neena fekk na xolu ñi yiw ñepp neena yalla gas ci bammel jël serigne babakar duggal ko ci bir wa muni kon ko xamni xol bo lamb fekk ko ca muni boko gisatulit ci zahir ma ngi laaj ndax jug na fi ci batin wa interrogation oratoire la motax mu laaj ba nopi tontu bopam wa ni la la وفي الاجواء من ذا شاهد لو غاب اصبحت الحياه قتيلا وسرين شيخ نك نينا ديدت مونيت بو خوله جامونو نينا دينتي گيس ماندارغا نينا يولاي واني سيغ بابكر سي جوغو في واو تي بوكو نا سي ماندارغا يوي ني لاي واني سيغ بابكر جوغو في نك موي نداو نيكو مستا گيس با نوبي گن كو گم نيب لولو نك دافا ام لوكو ماي سيغ بابكر سي رضي الله تعالى عنه nda xam nga serigne cheikh daf ko wax mom serigne babakar niko hatta wa fil atfal minhu ma'athirun arafu bi nurin fihi qabla halibihi wa serigne cheikh dafa wax serigne babakar si radiyallahu anhu niko yalla muniko amna jagle muniko bum la defal ci ndaw jamono muniko jagle bi la yalla defal ci ndaw jamono muniko moy jigen bu amé dom bala jox domam wène ñu ni nañ ko outal tokantal ba nopi dom ji mos tokantal soga mos wénu wayjuram waye serigne cheikh nak ni serigne babakar ndaw jamono li len yalla tokantale muniko moy salaire muniko yow serigne babakar salaire la ndaw jamono so ñeuk xam ci sen sowu yaay mi ñu namp wa bidhaka nak asbaha aynuhu bal dhikruhu yahya ma'a al-ajyal jilan jila wa lolou nak bokku na ci mandarga yi nga xamni wonene ni serigne babakar si du fi djok wa muni nak kon tilkal ayadi wal ayadi shammatu lam takhsha fi ayamiha at-tahwila mu don ko xamni nak mam ni ngi ko djunje ci sa ndjel ben moy wax ci mom du yom ndax ñaar bu ñeuk bi li borom bi subhanahu wa ta'ala wax ni awliyai tahta qibabi la ya'rifuhum ghayri wa muni samay awliya muni budul man ken munu lena xam muni ndax fama len dugal muni fala ken jotewul bu ñaarel bi tax mani wax ci mom du yombu
moy le morsasum bo qadima jaxate kal waxone ndax xam nga morsasum dafa am lum tagewone serigne babakar te xamna fofu sax dina fa ubi ben parenthèse ndax lam ko tagewone histoire la ndax xam nga serigne babakar si radiyallahu anhu bi mu nekké ndaw té nek ci ndar mom serigne babakar yalla mayon ko ci élégance lo xamni mësna dégg ci serigne pam malik radiyallahu anhu mu wax ni mësnay doxantu ci pont federbe néna ba ci yag ñu dab ko jox ko ben kayit muni li lan la ñu ni ko dañ doon def concours d'élégance pour xol ñi dox ci kaw pont federbe bi tay kan mo ci gëna élégant waye ci bir ñi fi jaar ñepp ya ci gëna élégant kon jox nañu lako waye serigne babakar nak apparence am bobu sañse bi tax bim nekké ndaw nek ndar ñu bare bare wax ni doomu sayyidil haji malik di jangul da fi nek rek di sañse comme morfasum majhatakal radiyallahu anhu bokku na ci doomu soxna yi raw ci rewmi mom morsasum degg jew bobu te comme wolere serigne aliou ngay lewon radiyallahu anhu muni serigne aliou dama beggone muni ko nga yobuma ci serigne babakar magane ko fek morsasum limu beggone découvrir moy li ñuy wax ci aliou wa serigne babakar beggona xam nu mu deme mu wax ko serigne aliou wax ko serigne babakar niko ni ñew radiyallahu anhum ajma'in way morsasum bim ganesse serigne babakar si ñu teju ay fan di waxtan ci walu xam xam morsasum bim genné lim ñëk def moy dafa daanu hal ci serigne babakar ndax dafa genn rek way ko wa laka ya aba bakr fadailu yaqsuru an wasfha dhihni alladhi yatafakkaru wa inna siyadata ba'da mawti abika قد نقلت إليك لحكمة هي أكبر لولاك لم يجد الشريعة واحد بعد ارتحال أبيك من هو أفخر كروك لول مرصاص وخ واي بيت بما تخون جوغرك مويل مرصاص وخ لك يا أبا بكر فضائل يقصر عن وصف ذهن الذي يتفكر دفا وخ سرين بابكر سي رضي الله عنه منيكو سيين غنيل muniko li tax ken meunta wax lepp muniko moy muniko xel muniko meunta mela meunta xalat lepp ba lamine man ko melal waye limuy jafé jafé nak serigne cheikh radiyallahu ta'ala anhu dimbalé ñu ben bat bo xamni lepp serigne babakar si bat bobo ko ndax yoonent bi sallallahu alayhi wa sallam limbiram di yaatu Sayyidil Haji Malik teunkel nañu ko ci ben bat moy min kulli wasfin hamidin haza af'ala tafdilin raja'ul baraya yawma muzdahami waye serigne babakar sid radiyallahu ta'ala anhu sen mam cheikh dimension yep mu teunkel ñuko ci ben bat moy bat bam ko don wax ni ko les cœurs qui ne battent pas pour toi sont des pierres les oreilles qui n'écoutent pas tes louanges sont sourdes Les langues qui ne chantent pas tes mérites sont muettes, à quoi peut-on te comparer, Babakar? Au soleil, le soleil est chaud. À la mer est salée. À la lune ne nous donne pas de satisfaction, donc tu es le tout du bien et l'essentiel du bien. Batou, tu es le tout du bien et l'essentiel du bien. Mbounele pour Serigne Babakar, radiyallahu anhu. Waye Serigne Cheikh dafa wax ni serigne babakar boko beugé laaj néna boko beugé xam néna boko laaj nit néna souf nga koy laaj ndax xam nga nit kuko meuna cédé rek souf mo ci gëna valable ndax ñatta tax li borom bi subhanahu wa ta'ala wax wa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra nit ñu bindu ko ci souf mu faatu ñu dello ko ci souf ëlëk mu wara wuy ji taxaw ci kanamu boromam ñu dello ko ci souf kon serigne cheikh neena serigne babakar boko bëgge xam neena bu ko laaj nit laaj ko souf neena fasalil bisata shababahu
fi shibihi nena bo laje souf nena kan moy serigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu nena souf nena dina am lum la tontu nena moy dina la wax ni serigne babakar si kérok bi mu gané aduna metim ko mu set wit lèr nañ kérok bi mu génné aduna ñu duggal ko ci sama bir non la mel changé wu fi dafa set wit lèr nañ munin lutax serigne cheikh ni ndax laqiya zamana walam yafuh bi uyubihi nena serigne ba ndax wolof da fay wax ni jamono moy dekk ju yag loko xamal xamal na lu ko waye serigne cheikh nak nena serigne babakar muni jamono nena xamalul serigne babakar ben yiwadi nena jamono nena yiw rek la xamal serigne babakar nena motax du ko tudde ayibam ndax bat bam waxon mom serigne babakar si radiyallahu anhu serigne cheikh nena kérok bam ko waxe nena dama tok nena diko setlu mom serigne babakar nena mani bat bi goor gi wax nena mani bu jant sowe té dara wagnékuul ci mom néna ma xamni ki rek ka fi nek néna ndax poaw wax bi la xam néna moy kérok bam né agn la beccék la soti lu toll ni luy ñul ci wé mësuma ko moy sama borom motax laqiya zaman walam yafu bi uyubihi motax fasalil bisata shababahu fi shibihi kon serigne cheikh néna serigne babakar si radiyallahu anhu néna boko bëggé xam néna la jël souf nena way bu ñaarel bi nena bo bëgge xam serigne babakar si radiyallahu anhu serigne cheikh nena laj ko ndar wa ndax ku ne xam na ni nak serigne babakar si saint louisien bu authentique la wa innani qad kuntu min ahli ndari wa maskani biha ladari andari ithnani 40 qul dhaka al adad li numrati ddari idha rumtal madad wa serigne cheikh nena dang koy laj ndar nena ndax ndar nena amna privilège nena bu benn deuk amul nena moy amna privilège man ma ñëk gi serigne babakar si nena comme mo ñëk gi serigne babakar nak radiyallahu anhu serigne cheikh nena lajal ndar kan moy serigne babakar kon alimma ala khairil jazirati innaha ra'at qablu qutb al yawmi fi mahdihi tifla innaha ra'at fi abi bakr sabiyan mumanni'an فلما حوى عشرا رأت طفله شبلا وإن أدرك العشرين فهو وليها سرائرها تبني له القول والفعل سرين شيخ نينا بو واتشي ندار نينا نغال لاج ندار كان موي سرين بابكر سي بيم نيكي نداو لو خام تي موم نينا دينا لا واخني سرين بابكر لن ريك لا خام تي موم موي نيك نا نداو لو فغو nena ndax lamu don nek ndaw ci age seigne baba serigne cheikh nena seigne babakar nena mesul jaar ci ndaw moy lako alhaji cheikh gassama waxone da djuk ni ciaw aw ciayone wu ga yu reey ya jaare won motax ba ga yu fekke won nan bay batay doxul ci mbex mom seigne babakar dafa gimmi rek di mag nena motax bo laje ndar nak nena dina la ni serigne babakar limuy nek ndaw mbollem lu yalla haramal serigne babakar fexenako sori nena way nak momit serigne babakar si radiyallahu anhu serigne cheikh nena ndar mën nako sedel ni dafa am fukki ad rek nena di gayne gu ndaw nena way ndarit nena sedena ni serigne babakar si radiyallahu anhu bi muy am ñaar fukki at ci la nek wali bu mat seuk te xam nga ni wilaya ñu ci bari buñ ko tuddé tuddu 40 ans néna way Seigne Babacar Serigne Cheikh néna bi muy am ñaar fukki at néna nek na wali bu mat seuk lolu nak ñaanu nitu yalla la moy soxna Rokhay Ndjay moko ñaanal seyd moko ñaan lo seyd Alhaj Malik na xam nga Serigne Babacar si radiyallahu anhu bad bi arab di wax idha urifa as-sabab batul al-ajab moy luñ la wax ci mom ba mu yem la buñ la waxé ñaar ñi ko meññi rek da ngay xamni la gharwa ndax alquran da fay wax ni wal baladu tayyib yakhruj nabatuhu bi idni rabbih xam nga serigne babakar si radiyallahu anhu buñ la ne kuy way juram wu goor ñu ni la moy goor gi nga xamni falir ruhi nurun ma walin nafsi izzatun
وللقلب حب في سنن من جماله وللجسم من كل الغذاء طيباته ويجهل معنى الرزق دون حلاله مودي سيد الحاج مالك نين لا موي ويجرم بوغور رضي الله عنه نغالاك سيرين بابكر سي كان موي ويجرم و جيجن ني ني لا جيجن جيغا خامني ناخ دا فا ام لو سيد الحاج مالك تاغيوون يوننتي بي صلى الله عليه وسلم لوم تاغيوون سيدتنا امينه رضي الله عنها شي بي خلاص الذهب ndax dafa wax ni aminatun aminatan naqiyat an sa'iri tuhami wa hiya hina idhin a'la an-nisa sharafan wa nisbatan wa iftikharan min shududihim sayyid al-hajj malik radiyallahu anhu dafa wax ni sayyidatuna amina nena ñett dajina ci mom nena mbollem luy gakkal jigen nena sayyidatuna amina sedna ci nena te mbollem jigenu jamonom nena sayyidatuna amina mo len gëna kawé jikko nena waye nena bo ñëwé ci walu juddu yi nena yek ni mbollem jigenu jamono nena mo len gëna kawé juddu te ñatt yoyu dafa dajé ci soxna roqay ñay ñatt yoyu bamu dajé ci sayyidatuna amina sayyaraha sadfan li durratihi ci lako sayna abdullah sogo jël xamni man na jur yonenti bi waye soxna roqay ndjay ñett dafa dajé ci mom ndax xam nga soxna roqay buñ la waxé fa mu jaar ci digënté mak sayyid al-hajj malik radiyallahu ta'ala anhu ci ngay xamni am dom jumel ni serigne babakar mom soxna roqay du chanceam waye méritam la ndax daf ko liggéey ndax xam nga sayyid al-hajj malik ba muy ndaw رضي الله تعالى عنه لا الحاج الشيخ قاسم تاغي وون سيد الشيخ احمد تيجاني تي لو دون مو دغر لا حاج الشيخ قاسم واخون سيد الشيخ احمد تيجاني شريف الفاطمي رضي الله تعالى عنه ني نداوم ييب لا جيخال سي وور دي جانغان با دون مبر مو ني برغل سي لامبي عرفان واي سيد الحاج مالك نك رضي الله عنه نداوم ييب داكو كونساكري سي اليوام mom sayyid al-hajj malik bim deme ba beug jang tere bu ñoo wax maqamatul hariri ak ihmirar te mu beug dem ndar pour motali ko fa bi muy dem mom sayyid al-hajj malik ndar mu jaar luga amon na fa gor gu bax gu ñoo wax gor gi muhtar lo radiyallahu ta'ala anhu sayyid al-hajj malik wax ko liko yekati muniko ah malik nak muniko talibe muniko buy dem muniko am ndayu dara da fay bax ci mom muniko kon bo demé ndar muniko amna jigen ju ñoo wax soxna rosu sidi ndax ci alamul asbab lañ nek lu ne yalla dina ko utal sabab muniko bo demé nga wax ko ni man mala bolé ak mom ngir mu nek fa sa wayjuru dara fekk soxna rosu sidi ak soxna xar yalla sidi bi jur soxna roqaya ñoo bok nday ak bay comme soxna xar yalla dafa téra dem ñu jël soxna roqay radiyallahu anha jox ko soxna ros mom sayyid al-hajj malik bi mu ñëwé cha dara jandar soxna roqay moko daan indil sayyid al-hajj malik añ bi nga xamni daan nañ ko ko tibbal ci kër ga waye soxna roqay am lu ko dal bam tégué beut sayyid al-hajj malik moy la dalon sayyidatuna khadija radiyallahu anha ndax sayyidatuna khadija dafa gis ci yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam lo xamni dafa tax muni budul koor gi ma xamni du don mak kenen waye soxna roqay ndjay gis ci sayyid al-hajj malik lamu gis ci mom tax mom soxna roqay radiyallahu anha ni budul mak sayyid al-hajj malik du don kenen ndax soxna roqay dafa am lum don wut ci moy utul aduna yalla la don wut té comme yalla ji muy wut gis nako ci sayyid al-hajj malik muni sayyid al-hajj malik duma raw fek bobu dafa deg aya ba qul ya ayyuhan nabi qul li azwajik in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna
أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما ما تخصحن رقية جس أتلون أدنا يالا لدون وتي سيد الحاج مالك رضي الله عنه بلولو تخ بني بس أي مقام لكو نيكو واو رقية دنيو أم لنيو جاخل moy dañu gis yow fi ci ndar ak famille bi nga bok ndax ku ne xam na ni soxna roqay aristocrate la ñu ni ko fi nga bok am ñu lay wutsi di borom juddu di borom daraja nga lank ni goru tukulor gi rek lutax mu ni ndax dafa am leer gumay gis ci mom mom lay bañ mu raw mom soxna roqay ay mbokam biñ démé nak ba amatu ñu pexé ñu ni kon nak wëlërem ak Seydil Hajj Malik radiyallahu ta'ala anhu nañ ko motali fekk Seydil Hajj Malik mi ngi and ak tawu talibem di Al Hajj Malik Sar nga xamni moy tawu talibem ndax mom la ñëk may salatul fatih Al Hajj Malik Sar moy wayjuru Serigne Muniru bi loolu amé Seydil Hajj Malik woko radiyallahu ta'ala anhu nga xamni la dalon sayyidatuna amina ci yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam dalna sayyidul hajj malik ci seigne babakar ndax xam nga sayyidul hajj malik waxna ni sayyidatuna amina lu ñeuk yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam di gane aduna annoncé nañ koko mim ba'di ma qad khala wawun yuqalu laha ha anti humilti badran sayyid al umami idha wada'tihi سميه محمدنا الامركتومي اي كدمان فتغتنمي واي موم سيد الحاج مالك بي لولو امي مو الحاج مالك سار نيكو مالك مونيكو واو مونيكو سما ديغنتك سخنا رقيا مونيكو لا بغونغا ديفال ما سي استخاره شيخ الحاج مالك سار بيم خيه واخ سيد الحاج مالك رضي الله عنه نيكو غورغي مونيكو واو مونيكو ديغنتي مي مونيكو بوكو نغيلو اوب muniko ndax ma sha Allah barkel na ba fa barke mena yam muniko ndax sen digeunte muniko gisna muniko am dom ju ci soso muniko dom ji nak muniko mangi gis chenu leer muniko mi ngi juge ci kaw asaman ñew ba ci jumbaxu dom ji mu lonko muniko dom ji bima lacte ñu ni ma sa dom lay don yow ak soxna roqay ndjay ñu ni ma Abu Bakr lay tudd té moy don sa khalifa iski Seydil Hajj Malik ni tek ba ci yag djel dok ci Latif jox Al Hajj Malik Sar momi djel dok ci Latif mom Seydil Hajj Malik radiyallahu anhuma ni Cheikh Al Hajj Malik Sar nañu ñaan ngir li nga gis ci istikhara bi yalla motali ñuko bi lolu amé quelques temps après pas passu seybi digentem ak soxna roqay ndjay am radiyallahu anha bi pas passu seybi amé mom soxna roqay am luko mbokam sonalé niko dafa am kat lu xew ci ndar moy jigen juñ fi mayé dinañ la téralé ñetti téméré dërëmu ngurut té yow goru tukulor gi batay joxagu la dara wax ji di wëndelu ba yeksi ci Seydil Hajj Malik radiyallahu anhu Seydil Hajj Malik genn bi muy ñew mu indi ñetti sac sac bu ne am téméri dërëmu ngurut mu ni soxna roqay a say mbokk lañ la doon sonalé ngi nonu Seydil Hajj soxna roqay ni tek ba ci yag ni ko mako mom Seydil Hajj Malik ni ko lew na la dom roqay ya ko mom mu jël ben sac bi def témèr bi muniko gor gi muniko labayk muniko ki jël nako jox lako hadiya jaayante nako ak yow ngir nga ñaanal ma ci borom bi subhanahu wa ta'ala dom buma am ak yow bala am fanwer adinitu yalla Seydil Hajj Malik jël niko jerejeuf bi lolu amé mu jëlat benen sac niko ki mako mom muniko waw muniko telewnama muniko dom muniko jelna ko joxla ko hadiya muniko ngir nga ñaanal ma ci yalla
muniko ba dom buma am ak yow buñ naté tankam gis ni watul siratal mustaqim sayyid al hajj malik djel niko jere jef mu djel sak bu mujjibi niko ki mako mom muniko waw muniko telewnama muniko waw muniko djel nako jox lako hadiya ngir nga ñaan ba kula sop wala mu sop sa njabot muy njotam ci safara ñetti téméri dërëm ya mat soxna ro xey dem bay jenn delusi ni sayyid al hajj malik gor gi kan nga balma radiyallahu anhum ajma'in muniko waw muniko ndar dafa am lu fi xew muniko moy nit buñ la maye ci jigen dañ lay outal ñeké ma bëggona xam nak yow sayyid al hajj malik kan nga def muy sama ñeké sayyid al hajj malik nako jëlna yalla muy sa ñeké motax mom soxna roqay ñay ci waxin bu ko seigne babakar ci defalan teranga radiyallahu anhu ci waxin mom soxna roqay dan nako babakar yalla la sa bajjen fay illahi lisan sa bajjen wa fek yalla lay wax ndax sayyid al hajj malik niko yalla la def muy sa ñeké ndax serigne cheikh bim ko netali radiyallahu anhu dafa am lum ci tek serigne cheikh dafa wax ni neena ñeké muni ñaari junnek seur muni la meuna joxe muni way yalla nak neena mom limuy joxe neena moy ay dom yu ñuy sumil dal moy le sayyid al hajj malik tuddu ci khilasud dhahab abnaa a'layna aqmaran liqawmihim sokhero qay nak radiyallahu anha ni sayyid al hajj malik daf ko tiax fek ma mawdu deg na tiax ba ni sayyid al hajj malik a mom day gor gi muni ko waw muni ko ñeekke nak muni ko dañ koy defal teranga muni ko kon nak man sama ñeekke muni ko pak bi mako donnon ci sama yaay muni ko jox nako sama ñeekke teranga sayyid al hajj malik xamna liko soxna roqay wax motax mu jël ko tabaxal ko fa jakk ñu fay julli ji nafid al haqq bil haqq mom ma mawdo jël lako soxna roqay joxon yépp nak ci xaaliss ba fekk na saint louis amone ben nar bu tuddu khouja ay téré la daan jaay sayyid al hajj malik radiyallahu anhu jënd xaaliss bi yépp ay téré mu doon lu la nit mënta wax ci téré yu bare bi lolu amé mom sayyid al hajj malik indi téré tek ko ci diggu kër ga wo ñepp ñu ñew mu ni ko roqay mu ni ko waw mu ni ko li nga ma joxon mu ni ko waw mu ni ko li la ci defal mu ni ko jëndal na la ko ay téré mu ni ko téré yépp nak babakar roqay mu ni ko labay ka mu ni ko dina ko jël defal la ko ci dëgg gor yalla mu ni ko ba ëlëk nak réussite buma am ci diiné mu ni ko am ko ci tariq mu ni ko ak lèr guma liggéey ci réew mi ñu xamni ci yow soxna roqay ñay mi la jogue ya ko liggey muniko ay gis nga roqay muniko téré yi muniko waw muniko insha allah yalla dina la fayé dom ju xam li nekk ci téré yi ba xamni ci ginnaw téré yi yalla dogal 1881 ñu am sen taw ñom ñaar di soxna fatsi bi nga xamni moy tawu sayyid al hajj malik mo jur serigne munirou sar radiyallahu ta'ala anhu 1883 ñu am gan gan ga di sidi ahmed si ma def ci salonique radiyallahu ta'ala anhu 1885 mam sayyid al hajj malik nek ci ndombo alarba di fa liggey terem bu yeme bobu wasilatul munah fi nazmi asma'illah alhusna bim koy liggey mom sayyid al hajj malik fa lañu ko fekk ni ko soxna roqya amna gan gu gor muni a ñu ni ko waw muni kon dey tay sir bi melna ni indale na gan mom seigne babakar si radiyallahu anhu kérok bañ koy sunnal ci ndar ci mois de juillet 1885 nga xamni al hajj malik sar kérok mo ouf seigne babakar tudduko momit mo rendi xar miñ ko don tuddé néna sayyid al hajj malik néna ni ma tuddé ko abou bakrin al hajj malik sar ma won ci istikhara allah akbar
néna bam néma tuddé ko Abou Bakri néna sama naw dafa dog néna ndax lama gisone ci istikhara ba néna ma tok ba ci yag néna sal bangi fess del néna maniko gor gi néna mun ma labay ke néna maniko ndax du Abou Bakri mama gisone ci istikhara ba néna mbolo mek nit ñi néna tax mu fenetel néna ma waxat ko ko gor gi néna munima labay ke néna maniko ndax du Abou Bakri mama gisone ci istikhara ba néna muni tek ba ci yag néna nima Malik néna maniko labay ke néna munima am Babacar Ngop ci kanam touti ñepp dañu xam defena tay nak ñepp xam nañu ndax alam tadri anna an-nas min ghayri 'illatin atawka kama qala an-nabiy fi bilalihi ñepp xam nañu mo waralidu ataka la bi di'ayatin ahlu as-safa aw farra minka mu'anidun idha hila yalla dogal mom señ Babacar si radiyallahu ta'ala anhu mu wara dal jang bim waré dal jangit señ Babacar mom Seydil Haji Malik jox ko Al Haji Malik Sar moko dalal jang ba xew xew am ci foota Al Haji Malik Sar waré séti way juroom wu jigen Seydil Haji Malik niko ah comme yaangi don jangal Sidi Ahmed ak Babacar muniko te comme Babacar muniko dafa xaw xibon muniko kon meun nga yobale Amadou te Babacar mom nga bayiko fi comme dafa xibon yalla dogal mom señ Babacar si radiyallahu anhu Seydil Haji Malik djel ko jox ko son oncle gor gui mor xuje si radiyallahu ta'ala anhu nga xamni ci loxom ci la Seydil Haji Malik mokale al qur'an ci la señ Babacar si mokale al qur'an waye señ Babacar nak ginnaw Seydil ginnaw mam Al Haji Malik Sar ak gor gui mor xuje si ci walu njangam amul kenen ku ci meusa rax Seydil Haji Malik ndax dafa and sax bes mok Seydil Haji Malik Dakar Seydil Haji Malik niko Babacar comme mangi fi te xamna ni dinañu fi yag muniko te bëgguma sa aliwa muniko nga gëjë jël bind te xamna ni fi jot gi duma ko may mu wo gor mu am gor gu mu wo niko kon nak andal ak mom nga nekk kërëm mu lay topal sa aliwa Seyd Babacar si radiyallahu anhu jël sagam and ak gor gi ek ci kër gor gi niko dama bëggoon nga may ma ndox gor gi may ko ndox ba paré Seyd Babacar si radiyallahu anhu juga jël sagam niko ma ngi dem gor ga niko Babacar do tok mu niko dedet ñew ci Seydil Haji Malik Seydil Haji Malik radiyallahu ta'ala anhu niko Babacar da nga ñew mu niko ñew na kay mu niko Babacar mu niko ah mu niko lutax nga ñew mu niko gor gi mu niko waaw mu niko dama bëggul mu niko kenn rahma ci yow muniko dama bëgg ëllëgit muniko ak luma mënti xam fekk yow ya mako xamal Seydil Haji Malik defal ko formation ba mu nekk ko xamni mom Seyd Babacar la ko Seyd Cheikh waxon fama malikun adra min ibni ruqayyatin bima huwa fi dinin wa fi sunnatin awla wala Shafi'i adna ila al-fahmi min fatan tasawwuruhu bil aql qad jawaza al aql nda xam nga imam malik mi nga xam ni xam xamam mom imam malik ken werante wu ko mu talif mu watta xam ci dine xam ci sunna lu nit musta xam te serigne cheikh tidiane si radiyallahu ta'ala anhu nga xam ni lu mu wax deug la neena man cheikh tidiane neena ci walu dine ak ci walu sunna neena lima ci gem neena moy imam malik rawu ci seigne babacar imam shafi'i nga xamni intelligence am motax imam malik nawko nda xam nga shafi'i dafa ñew fekk malik di jangali ci masjidur rasul shafi'i malik di ko xol gis mu nan ni mi jang ba pare malik woko niko amakiyun muniko naam muniko qurayshiyun muniko naam muniko len rek ma jaxal moy dama la gis nawla ndax dama la sop muniko ay dama gis may jangale te dafa melni yangi fo ci sa baram muniko deder fawuma muniko dama xol papier bi ma yoron deke bind na lepp
muné ko té awma fuma don marqué motax li nga don wax mako don marqué ci sama loxo malik niko nak lima don wax ma ci dara rek shafi'i commencé an nafi' an abdullah ibn umar an sahibi hadhihi ar-rawda fam commencé yep shafi'i andiko mom ba ci yag muné ko nak xalé bu melni yow la don weur togal ma jangal la muwatta jangal la lima xam yep te li ko don wut ma jox la ko waye gis nga imam shafi'i intelligence am bobu le serigne cheikh wax ni nanguuma ni imam shafi'i mo upp intelligence serigne babakar sirradiyallahu anhu ndax gis nga lolou ci serigne cheikh wax mana li koy marquer mom serigne babakar sirradiyallahu anhu moy dafa tok am ko setti niko gor gui muniko waw muniko dama beggona xam ndax xar mo xam ni xaj moko nampal dama beggon xam ndax dagan na lek ndax xar la wala xaj la serigne babakar si radiyallahu anhu niko tegal ko ngogn tegal ko yap muniko bu lekke ci ngogn ni nga xam ni xar la bu lekke ci yap bi nga xam ni xaj la muniko waw legi muniko bu mosé ci ngogn mi mos ci yap bi ma def nan serigne babakar si radiyallahu anhu ne ko nga bet ko dor ko bu waxe mbé nga xamni xar la bu né mbow nga xamni xaj la muni serigne babakar si radiyallahu anhu bu né mbé ni mbow ma def nan serigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu ne ko nga rendiko muniko boko rendé muniko nga jël graisse gi muniko ruyel ko muniko boko ruyelé nga soti ko ci ndox muniko bu tembé muniko nga xamné xar la ndax graisse am da fay woyof muniko bu digé muniko nga xamné xaj la ndax graisse am da fay dis bu tembul digul nak babakar xamul lan la kenen ñew niko man gor gi muniko waw muniko da fam luma la bëggon na laaj muniko waw fek question piège la muniko boy wadifa muniko dem ba nelaw note la ba deggato li ñuy wax muniko ma beggona xam ndax bo yewoo da ngay agale wala noy def serigne babakar niko nak muniko dama xamul muniko ndax ben branche daanu ci ben brique daanu ci tabax bi wala tabax bi yepp mab serigne babakar radhiyallahu anhu niko nelaw muniko fuñu koy tudde muniko njapp nekatu muniko kon bo yewoo demal nga jappi ba nopi mom serigne babakar tontu ko lolou waye gis nga sa dimension intellectuelle ning ko waxe legui mam cheikh ahmed tijani moy boko beugé nat deug moy serigne babakar da ngay xol plumam ndax bat bi ko serigne cheikh wax lahu qalamun yahkihi halan ومشيةً وفي الشعر إما جاد بالشعر حسان ندخ سيرين شيخ رضي الله تعالى عنه ميغا خامني موي امير الشعراء ندخ وا مصرا كوكو تودي وون غيناو احمد شوقي نيوني سي لو برنس دي بويت موم سيرين شيخ دانا ام لومو واخ نينا بوما ليريم بيندو سيرين بابكر سي رضي الله عنه نينا دوتوما بغا وي موني ندخ داماي روس muni ndax mesuma gis mukk muni doomu soxna muni bu note way comme serigne babakar si radiyallahu anhu muni motax neena nak bo beugé xam lan moy poésie neena beug xam lan moy littérature serigne cheikh neena da ngay delu ci serigne babakar neena qasaid yi nga xam ni tag nako ci serigne cheikh ahmed tijani ash-sharif al-fatimi waaw ara laka fi madhi tijani sayyidi أساليب تعطي الشعر حق خياله نخمني بوتي لي رك موم سيغ بابكر سي رضي الله عنه جيس لن موي شعر نداخ بو خوله كروك باموي تاج سيد شيخ احمد تيجاني الشريف الفاطمي موم سيرين بابكر سي اك وخينم يوي نخمني خلوة بامو دغ موم سيغ بابكر جوني غودي غير دي ووت سيد شيخ احمد تيجاني الشريف الفاطمي رضي الله عنه سيد شيخ احمد تيجاني الشريف الفاطمي نك diko feñu étape par étape ba bes mom seyid cheikh ahmed tijani niko kangré mom seyd babakar jakarlok sakale yalla bu seyid cheikh ahmed tijani lolou def ko hal
rek mu jël kayit ga tambali fa hal bada barqu thaghrin min thaniyati am lam'u barqin bada bayna thaniyati am ithuriya bi junhi adh-dhulmi qad kushifat am adh-dhawahiru fi akmami rawdati ya tiba ra'ihat al-arja'i tushhiduni طول الليالي عن اللذات لا ذاتي كم ليلة بتها أرعى النجوم إلى غيب الغياهب من صحو الصبيحات نخول رفتا يوخيوي جوغيتي فمو مسرين بابا كاسي رضي الله عنه سيد شيخ أحمد تيجاني الشريف الفاطمي فينيوت فينيوتيكو كي ميلو جانت مجلتي كيدك طلعت لنا شمس الهدى كشف الدجا لمن اهتدى أعني الهمام المبعد المرمى وقد بلغ المدى وله الكمال له الجمال وقدوة لمن اقتدى جوغي فنانكو يا كامل الأنوار والأسرار خذ بيدي غدا خذ لي يدا خذ لي يدا خذ لي يدا خذ لي يدا دمبتي برنانكو أنت المعلى عنده في ميسر الآسي ندا جوغي تفهمم سنج بابا كرسي رضي الله عنه دي ووتي سيد شيخ احمد تيجاني الشريف الفاطمي جاركو تي غزال بو خامني مان سما كونفيكسيون لا بيرسونيلمان گمناني با ادنا دي ادنا باتاي نيت مست ديف موك غزال بو رافيتي نونو تي هل من سبيل الى سلمى بيبريني توق ارتحالي اليها كان يبريني معذب القلب من لذع الصبابه بل نار البعاد على الأحشاء تكويني كأن شبحية ملقوط المفاوز أو قد صار منعدما من بعد تكويني دمبتي برنك نل ما حب سلمى وليلى مية ثم سعدا وسعادا وحب غير مكنون نل صرف عنانك عن سلمى وجارتها لا تطمع بذوات الدل والعين وعش إلى حيث من ترعى العهود به كذاك ميثاقنا باللطف واللين وهو محط رجال الوافدين ومن أولي الحوائج من أفق ومن بين بيت الولاية مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وخدم الكل للحين خليفة الخير والمختار من مضر سر السريرة سلطان السلاطين رئيس أهل الهدى والبر فرقه شيخ المشايخ في الإسلام والدين والغوث والبرزخ المكتوم عالي أقطاب الإله بلا ريب وتبيين قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين شيخ التجاني الذي شاعت طريقته بين البرية برهان البراهين نخمني وخين بكين مستدقر سا ديمانسيون انتلكتواليت نغنن نغو كوتي ديغنتي مك سيد الحاج مالك رضي الله عنه xam nga sayyid al-hajj malik bi mu bindé khilas al-dhahab lu ñëk mu koy génné serigne babakar lako jox ni ko yër ko ba nopi serigne babakar fekk bayt bu ñëk ba ci wa innahu id arada allah nash'atana abana min nurihi nuran nabil alami amna ciow ci bayt bu ñëk ba ngir ñaka dégg fekk sayyid al-hajj malik lamu defon مودي وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبان نور الهدى من نور ذي القدم كم تشو أمنتك سيدنا أبو بكر رضي الله عنه نكون نجندي أبان نور الهدى من نور ذي القدم نندف أبان من نوره نور النبي العالمي صلى الله عليه وسلم سيد الحاج مالك خلاص الذهب لمدفون ميا خائض البحر للأصداف عندي أصداف بها درة أعلى من الجلم يومي نمخوس جي سرين بابا كرسي رضي الله تعالى عنه نكو غورغي مونيكو خوس مونيكو بلنغكو من مونيكو داي فك مونيكو سبب فيتكو سيتانك فيتسوف muniko ay amna geej fo xamni nak ben profondeur bo xamni bo fa yegge doto xous da ngay nour muniko te yow muniko ku gis façon bi nga waxe ci yunus bi sallallahu alayhi wa sallam muniko xamni xouso
muniko da nga nur muniko kon nak kha'ida bi dindiko def ci ya gha'if al bahr lil afdafi عندي أصداف بها درة أعلى من الجلم سيرين بابكر سيد الحاج مالك رضي الله عنه نيكول لي مو تاخون ماني بالي ماكوي ген نالا جوخ غا ييركو باري نك موم سيرين بابكر ديف ندوكيل شي خلاص الذهب بي ندوكيل شي سيد الحاج مالك يا من أتى بخلاص فائق دررا قد جئت ما يعجب السؤدان والغررا زينت مزنا على خير البرية من قد أنزل الله في أمداحه سورا هذا كتاب نفيس قد جمعت لنا فيه الأحاديث والآيات والسيرة بيتدس تي ديمانسيون انتلكتويل سيد الحاج مالك بن بندي نونيا تموم سيد الحاج مالك يوننت بو نيك مو واخ ليغا امي تي يوننت بي صلى الله عليه وسلم به تاب الإله على أبينا به ذو النون زايل بطن نوني به بشر وإحياء لعيسى به قال العلي يا نار كوني به به وميوي سيد الحاج مالك رضي الله عنه سيد بابكر باي بمجوك دوغو تي بير غير دي واجال وقت جولي بي سيد بابكر جيل كيد جا بندل كو تي داعي الإطنابة قل كل البرايا أنيلو ما أنيلو بالمبين سيد بابكر تي دوغال بيت بوب نيكو يانغي سونو moniko waxal ni mbindef yep rek liñu am am nañ ko ci barke yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam way gis nga mom seigne babakar si radiyallahu anhu mu nek ci ronu sayyid al haj malik babe sayyid al haj malik xey niko babakar moniko waw moniko dafa melni soma sori won touti rek nak moy gën moniko kon téma dem luga muniko maga nga fa te beuguma ñu xajamal seen digënté muniko kon téma dem ties muniko daf ma jégué muniko ma dem ndar muniko daf ma sori ma dem dakar muniko sama liggéey noppégu fa muniko kon ma dem teungéej muniko waw kay teungéej baxna muniko soma soxla bindema suma la soxla wola moniko nak amna gor gu fa nek ku ñoo tuddé qadi ali ja radiyallahu anhu moniko de ko bayyi xel nga diko nemeku qadi ali ja ku yalla ma yon fathula ndax wax nañ ni bokku na ci mag ñi nga xamni bu yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaba yi sayyid shaykh ahmed tijani radiyallahu ta'ala anhu bu ñi ñew ci mbalan wadifa dal na len gis mom qadi ali je serigne babakar nak daf dan faral di dem diko ziaré ci bu soxla sayyid al haj malik binduko bu ko mam mawdo soxla woko ba un jour mom serigne babakar xey rek xarul sayyid al haj malik woko te meusta nek habitude muni gor gi nak tay nam na ko fawma setiko waye bim solo bay dem comme heure bu dan ñew ci yawon da fay jatt ci qadi ali je mu ñaanal ko kérok bim jaré ci qadi ali je def ko djubré qadi ali jéré né ko babakar ndokalé way muniko awa gor gui yow ma ngi solo wara dem ci sayyid al haj malik jaar fi pour nga ñaanal ma nga dima ndoké lu xew muniko ci sa khilafa muniko ban khilafa muniko barki demb dafa am luma don liggé ci sama kurus ci walu yalla muniko ba gis sayyid al haj malik radiyallahu anhu mu tok ci mbalanu wadifa muniko mu am mak ñu mu seppi ni ñi dama leen di jital barzakh ndax chaise bi ma toge babakar ci wara tok te dama xam ni ñi buñ ko buñ fekkante ak mom rek di nañ ko jema xatal motax ma bëgg leen jital motax ma xam ni chaise sayyid al haj malik bi ya ci tok ay señ babakar defu ci benn commentaire dafa talal rek ni ko ñaanal ma ma dem jël saxar ñew ci wawan سيد الحاج مالك سيد بابكر جوبكو رضي الله عنهما مونيكو بابكر مونيكو لبيك مونيكو داغا نيو مونيكو واو مونيكو مبا جام دا بابكر لي مستا دون سا ابيتود مونيكو غورغي مان داما لا نمون ريك نيو سيت سيلا مونيكو كون بابكر مونيكو واو مونيكو كون ناك فاوغا فنان سيد بابكر سي فنان رضي الله عنه خيسو با نيو
muniko babakar faw nga fananat seigne babakar fanan radiyallahu anhu ba ci ñettelu bes bi muniko babakar muniko waaw da nga bëgg ma ñaanal la nga dem muniko moma gënal muniko ndax dama la namone rek ñew di la nuy ci te ben yere la fi indi muniko babakar xam nga lutax muniko ñetti fan yi ma di la teye muniko dedet muniko dama yek ni muniko dem jégesina waaw muniko te fi ma togon nak muniko ñima fi tek dañu wax ni sama ginnaw ya len fi doy muniko way nak babakar muniko sante na ci yalla lol muniko ndax len muniko moy babakar li dama la ko yene won lol muniko te babakar muniko lima la ko yene muniko bu ci sen bu fi sen borom bu ci sen borom tegon keneen duma ci man dara muniko way sen borom yow lañu tan ndax bobu fekk na mom ñom mag ñi ñu tassé ci sen senab nako gor gui junjé tassé fa ñu ni sayyidul haj malik da fay dem il faut ñu outel ko ko xamni nak mo koy remplacer ci kanamu yunus bi sallallahu alayhi wa sallam ci kanamu sayyid cheikh ahmed tijani ash-sharif al-fatimi radiyallahu ta'ala anhu way ki ñeuk taxaw proposer ni man proposer na serigne babakar si moy cheikh al-hajj omar al-fouti radiyallahu ta'ala anhu waye biñ né nañ xol ndax remplir na critère yi serigne cheikh ako tontu ni ndax antal ladhi ijtama'at lahu wasayat tijani war rasul wa alihi moni bañ xolé ndax serigne babakar ci critère yi dajé na ci mom wala dét né na gis nañ ni lepp lu sayyid cheikh ahmed tijani recommandé serigne babakar appliquer nako à la lettre lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam recommandé appliquer nako à la lettre lu ñi yonent bi am recommandé serigne babakar appliquer nako à la lettre walidhaka nak qala lahu al imam mu'akkidan udi'ta fi raqiyadati mahmula wa warithta minni ma ya'udu musajjilan li riwayatin wa dirayatin tasjila wa warithta fawqa al kulli nak ruha siyadati ab'adta 'anha al hakim al dhillila nena lolo tax nena sayyid al haj malik ni seigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu tay nak secret gindi minde fi orienter len yalla joxna lako yanu ngako muniko yenen ñaari ndono yi nga xamni yanu ngako nak muniko moy li nek lu nekkon ci man ci xam xamu yeur mudi riwaya xam xamu yeur muniko donnu ngako ci man muniko way nek lenen li nekkon ci man ci xam xamu yek mudi diraya muniko donnu ngako ci man xana kon lam waxon soxna roqaya yalla dina la fayé dom ji xam téré yi ba xam li nek ci ginnaw téré yi ñewna muniko way ci bir lolu yep nak babakar muniko ruhu sang muniko ruhu nek sang muniko yalla placé nako ci yow motax wa gharibu jinsin la siyadata ba'dahu inna siyadata tajtabihi zamila mom sayyid al-hajj malik kon bimu waxe lolou seigne babakar si radiyallahu anhu niko nak muniko kon nak muniko joxoj muniko dajé nak gersu muniko ay nak babakar muniko ak critère yi nek ci yow yep muniko taxon na ma am yakar ni cieur bi dula moy muniko ay nak babakar muniko amna luma xam ci yow muniko ba nga nekke ndaw batay fonkuma fonku sa aliwa fonku sa jaamu yalla muniko li la xam ci yow muniko way nak babakar muniko len rek ben inquiétude la xam ci sa wal muniko da nga japp sa njambur ba mopp muniko japp sa njambur gi nak gor gi muniko yow ya tax muniko way suma la gisatul muniko dotuma ko sañ muniko nak li mat ñi wax ni ya len fi doy lo ci xalat muniko yen bi mën na len ko yenul muniko way ci kaw shart muniko charte bi lan la muniko kenn bañ ma xam bama joge fi waye dafa am lu waxon sayyid al-hajj malik mom seigne babakar te daf ko ci dal ndax dafa tog ak mam mawdo ci ndar nit ñi di ñew muniko gor gi muniko nit ñi bari nañu de muniko babakar muniko waaw muniko wallahi al-azim muniko musuma mukk liggey ci sama kurus luma may nit ñi muniko ay gis nga babakar muniko cin muniko loko tej tej
muniko amna fo xamni buñ fa yeggé mun ko xet gi genn waye seigne babakar si chartonté won nak seyd el hadj malik niko bu ko kenn xam waye lako al hadj cheikh gassama waxone niko se neub gi si da taxul sa wér wu mat wi rër ci nir ku gëm sax dajé ak salaire gi yalla tass ci bép gox wa mom seigne babakar si radiyallahu anhu dan na wax ni li fën ci man ni ba tax nit ñi di daanu xal muni wallahi wal qur'an al azim daf ma recc wa muni daf ma recc motax mom seigne babakar bi lolu amé seyd el hadj malik nak niko babakar muni ko wa muni ko moy bu ñeek bi muni ko bu ñaarel bi taxone ma teyele fi muni ko zawiye be ci ndar muni ko sa alal la muni ko te nit muni ko du setan alalam muni ko motax muni ko ma beggone nga dem yaatal nga yeesal ko muni ko nak man tam mangi fi talif ñaari téré kifayatur raghibin ifhamu munkiril jani muni ko busa zawiya paré samay téré nopi muni ko su boba nak na ngeen ma outal yobbal ma dem bayile nak sen aduna seigne babakar neena bima demé ndar neena di yeesal zawiya bi neena mu bolé mak seydou nuru tal radiyallahu ta'ala anhu seigne babakar neena bes biñ ma joxe tiabi zawiya bi ni ma nopina neena ci la ben nar bu ziaré ji won seyd el hadj malik ñew ni ma gor gi kat la ziaré ji won neena mom ay téréem paré na fu sa zawiya tollu seyd el hadj malik seigne babakar neena sama fit neena dafa recc neena ndax xamna li ma seyd el hadj malik wax lan la nena ci suba ga rek ma jot lettre seyd el hadj malik bi khat yadi serigne moussa ñang radiyallahu anhu munima gor gi kat nena nga jégué ci ndax yaramam dafa tank nena ma fagu rek ñew nena munima ah waaw babakar da nga ñew nena maniko ñew na kay gor gi ndax buma déggé sa kaddu rek man amatuma ben yité nena munima ah mom day babakar dafa melni sax dara daluma waye dama jekki jekki rek sama yaram melni dafa xawa tay neena talata muni lama wax lolu neena mardi neena ba neena daf ma wax lolu mardi neena mardi ba delu si du 27 juin 1922 seyd el hadj malik wuy ji boromam radiyallahu anhu way ci bir wuy ji boromam gogu dafa am luko ci serigne ali yun kay wax radiyallahu anhu ndax xam nga kero bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuyje boromam sayyidina abubakar as-siddiq danaka ñepp demone nañ ci walu xel ak sago waye sayyidina abubakar mo len delos ndax denga sayyid al-hajj malik di netali radiyallahu anhu wa kana ukhrisa uthman wa ukhbila faruq wa uq'ida laythul buhm was-simam وأرجف الناس والأحلام ذاهلة لولا العتيق لمات الناس بالغمم سيرن علي نك ني سيد ني سيرن بابكر مونيكو بي سيد الحاج مالك ديمي مونيكو يانيو فاتالي ديمو سيدنا يانيو فاتالي ديمو يونتي بي سيدنا ابو بكر ندخ فنشل بن عثمان الثري مذكر عتيق بن عثمان بعيد محمد فكنت ابا بكر وقد كان بعده اماما كن فبايعناك باليد فاليد مونيكو بي سيدنا ابو بكر بي يونتي بي ديمي مونيكو سيدنا ابو بكر مونيكو مو ديلو سي نيب مونيكو بي سيرن بابكر ديم بي سيد الحاج مالك ديمي ياو يا ديلو سي نيب تي فك ياوين غي ابو بكر مونيكو كون مونيكو واي وي مونيكو مو ديلو سي وايي سي بير ديلو سي غوغو دا فام دو سي سيرن حبيب bu seyd el hadj malik wax daf ko wax ni ko nil na tazalzula ba'dahu wa tahayyuran wa fa shafaytana bil haqq ya samadan muniko bi seyd el hadj malik deme muniko jaxle won nañu muniko titon nañu muniko waye jaxle gogu ñu jaxle muniko ya ko dindi ci ñun muniko tit gogu ñu tit muniko yow seyd mu yow serigne babakar muniko ya ko delos ya ko dindi ci ñun muniko ndax li ñu taxone tit muniko moy ñatt yi ñu taxone top seyd el hadj malik
moy al ilm al ma'rifa ak al asrar muniko ñu fogon ni sayyid al hajj malik dem na yobale ko muniko waye biñu gesso yow yam ci yow serigne babakar radiyallahu anhu muniko ci lañu xam ni muniko ñett yoyu ndeke ben demul ndax tawu nga yeb muniko motax nga di al khali mun khalifatun nga lil ahmadain wa malik fil ilm wal asrar wal irfan muniko khalifa nga muniko ci ñatt ndax ñatt muniko ahmad ma ca makka ma ca medina di yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam muniko khalifa ga ci mom ci al ilm al asrar al irfan muniko sayyid ahmad tijani mi ci fas radiyallahu anhu muniko khalifa ga ci mom ndax ñatt muniko al ilm al asrar ak al irfan muniko sayyid al hajj malik mi dem muniko khalifa nga ci mom ndax ñett muniko al ilm al asrar al irfan motax serigne babakar si radiyallahu anhu jugul wuti khilafa khilafa ko fekk si motax tijanu nubab wax nako ko ca ba muy wax nan la in halaka al hajj al mumajjad malik wa sara dafinan innahu ghayru haliki ndax ghada tarikan man kana fil mashd mithluhu wama mata mayt tarik مثل مالك أبو بكر زفت إليه خلافة تكن إذ رأت كفأ لها غير فارك نخف أول من زفت إليه سميه وقال لها لما أتدها أنا لك موتخ ناربي وخون كو ديكو خول باتي ياغ نيكو أتده الخلافة منقادة إليه تجرر أذيالها فلم تك تقبل إلا له ولم يكن يقبل إلا لها ولو رامها غيره في الورى لزلزلت الأرض زلزالها منيكو شيزو خلافة بنتي تيغون كنن كدول ياو سيرين بابكر منيكو صوفي ينغو منيكو نخ ياو ريكو كو يايو واي غيس نغا شي مبيرو خلافة موم سيرين بابكر سي رضي الله عنه دفا أم لوتي الحاج أحمد بويا غاي واخ رضي الله عنه خمنا لم تا واخ صاح تا لا نيو جار pour dougalé ci sa dimension spirituelle ndax alhaj ahmed bouya dafa netali ni kérok bi sayyidil hajj malik wuyje boromam alhaj ahmed bouya néna téma def istikhara néna pour ni yalla mangi lay ñaan nga won ma chaise sayyidil hajj malik bi kan mo ciy tok alhaj ahmed bouya néna bima defé istikhara bi nena ma gis diggu geej ben picci nek fa nena picci mi nena ben laf bi nena mi ngi ko talal ba fa sama beug yam nena benen laf bi mu talal ko ba fa sama beug yam nena bima xole bop bi nena di bop serigne babakar si radiyallahu anhu alhaji ahmed bouya nena bima xeye nena fek mo tombe ak ñetti fanu sayyidil haji malik radiyallahu anhu nena nit ñangi nek ci salle bi jalante ak seigne babakar nena mani seigne babakar dal xaaral ma wax ko lima gis nena dama ko jubreek nena munima amadou nena mani ko labbayk nena munima bokku na nak ci gatt xel lo gis guddi bo xeye ba ko netal ndax dimension spirituelle bobu dafa am lu ci serigne habib bu sayyidil hajj malik wax ndax serigne habib dafa wax ni bari na ko gis mu am cër ci yalla nena fek nena kurus moko ko may nena way seigne babakar si radiyallahu anhu nena limu am ci yalla yeb nena selal moko ko may wa aliftuhu was-salihatu ghina'uhu wa ra'aytuhu yashfi bidhaka 'alila lepp ci as-salihat serigne cheikh nena ci lay résoudre problème bu mën ti doon motax dafa am nit ku ko ko mësa laaj mom seigne babakar si radiyallahu anhu niko gor gi muniko waw muniko dama gis ni dafa am kilifa yu nek ci rew mi muniko dañuy faral di jox sen ay njabo turu yalla muniko pour buñ jaxlé diko jang mais dama gis ni yow gor gi mësoñu jox turu yalla seigne babakar si radiyallahu anhu ni tek ba ci yag niko turu yalla jox ko sa njabot amna luko upp doole muniko lan muniko fexé ba don turu yalla ci ñom muniko yalla dimbali na ma muniko ba yeen ñi turu yalla la ci yeen
ndax xam nga mam cheikh ahmed tijani 541 boko adede moy don abou bakrim si 541 waye allah sami'u mujibu boko adede mom tam mu jox le 541 wa ufawwidu amri ila allah boko adede mu jox la 541 mudhammatani boko adede mu jox la 541 yep tolok abou bakrim si bo ñewé ci al khalifatu abou bakrim si nga adet ko al khalifatu abou bakrim si 1297 la bo ñewé adet allah nuru muhammadu qayyum latif sari'u 1297 la allah muhammadu jibrilu sari'u allah muhammadu jibrilu sari'u al-faraj 1297 la moy tolak al khalifatu abou bakrim si bo ñewé allah jibrilu muhammadu al-haq la ilaha illa allah arhamur rahimin 1297 la moy tolak al khalifatu abou bakrim si bo ñewé alhamdulillah jalilu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 1297 la yep tolok al khalifatu abou bakrim si motax serigne cheikh mako mos li latifun bina fi nafsi war ruhi dhikruhu wa altafu minhu feehima nuktatu dhikri bu ñaarel bi moy xam nga kérok balqis bam waré ñew ci yonent yalla sulayman alayhi salam té trône arsham ba trône bi mom sulayman bëgg ku ko ko indi am ci protocole ba ifritun min afaritil jin wax sulayman niko ana atika bihi qabla an taquma min maqamik muniko li nga beug muniko te moy arshi bi muniko fi nga tok bala nga fi djuk man na lako indil ana atika bihi qabla an taquma min maqamik boko adade mu joxle 1511 aye bobu boko adade mu joxle 1511 ruhul khalifatu abou bakrin si boko adade mu joxle 1511 motax soxla boko wax bala ngay juk fa nga tok yalla outal la ci solution motax serigne cheikh niko adina min as-subh lil hajat min sahari niko fajar muniko ak suba muniko limuy gaw digeunte bobu muniko ya ko gëna gaw ci fajj soxla njabot muniko tay digeunte suba ak fajar muniko liñuy jégué yo muniko yow seigne babakar ya ko gëna jégué sa njabot kon nak xamna le cheikh al hajj abdou waxone rek radiyallahu ta'ala anhu ya man yarumu ghina ad-darain duna ta'ab gawal te jokku ci may yaangi ni khasar mom dal xamna ñu koy juñje rek mom dal gor gi xamna waxtane ko du jeex waxtane ko nak mom seigne babakar si radiyallahu anhu la ci serigne cheikh waxone rek waxtane ko moy waxtane culture kon nak ayna thaqafatu ba'du akrim billadhi min sha'nihi ta'liq kull mujallidi waxtane seigne babakar ba nopi moy waxtane dignité kon nak ayna razanatu ba'du akrim billadhi asna min al-badr al-munir 'ala an-nadi waxtane seigne babakar si batay radiyallahu anhu moy waxtane njambar kon nak ayna al-futuwatu ba'du akrim billadhi wa asad amama mumajjas wa muhawwad waxtane seigne babakar moy waxtane xam sa bop kon nak ayna al-muru'atu ba'du akrim billadhi fi nafsihi malak yuzaru bi ma'badi wa hadha abu bakr bi ba'd sifatihi هذا ضريح أبي الحبيب الصندد بين أزورك إذ أتني نفحة بيني وبينك يا ضريح الأمجد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين فتبارك الله ما شاء الله سانك بيك نيلون تي وقتان بي خمنا ني سيتان ماكتوم بروجي تاميت بيك نيلون والله فتبارك الله والله دغ لا داماي فرال دي وخني نك شيخ الخليفه سيرين بابا رضي الله تعالى عنه كين مونول وقتان تي موم تي لو جار تي مام شيخ احمد التجاني والله ديسان والله نخ لو ني وخنا كو تي موم والله دغ لا باري ني لو جيل ريفيرنس تي بيدم تي جانغلم وخنا ني تيم كين مونول وقتان تي مام شيخ احمد التجاني سيل ماكتوم تي دو جار تي شيخ سيد محمد المصطفى سيل ماكتوم في اسكالي اسكالي بوغ
bëggoon nga ñëwal ñu bala may taggo ak mbokk yi ci digënté Serigne Babacar Sy ak Mam Cheikh Amadou Tidiane Sall Maktoum. Xam nga Serigne Babacar Sy radiyallahu ta'ala anhu Mam Cheikh ni ngi ko waxé rek ci digënté mak Serigne Cheikh dan na ci wax benn baat bo xam ni mo ëmb lépp daf daan wax ni Cheikh Tidiane sama dom la sama xarit la sama serigne la ko tuddé té mama ma tuflé ci nopam té yitt serigne Babacar Sy radiyallahu anhu manam li tax mu tek serigne cheikh fa mu ko tégon dafa xam mom serigne Babacar li mu jaral serigne cheikh lan la dafa téla yek ciofelu serigne cheikh ci mom téla yek engagement serigne cheikh ci mom téla yek détermination serigne cheikh ci mom ndax mom serigne Babacar Sy radiyallahu ta'ala anhu dafa tog ak soxna astukan bes ak cierna ibn al arabi li radiyallahu anhum ajma'in tog ak ñom ba ci yag ni len a mom est ce xam ngeen ni cheikh tidiane jaral nako bakanam ibn al arabi ne ko si lolu ken wirante wu ko mu ni ko ay mang len di watal ni man tam jaral na ma sama bakkan ibn al arabi ne ko gor gi bu ko waxati mukk mu ni ko billahi dina ko wax ndax moy dekk mu ni ko damay bañ mu ni ko boko waxe mu ni ko ñu jugal ko wala sok wala ñaanal ko sok ko wax mu ni ko ibn mu ni ko wa mu ni ko cheikh ñaanal nako te luma yalla joxone muy sirru sama digeunte ak mom rek mu ni ko denkan nako cheikh ndax gis nga lolou mu wax ni cheikh jaral nako bakanam moy serigne babacar Sy radiyallahu ta'ala anhu yonina serigne cheikh kérok serigne cheikh bi muy dem testament le bindu jox serigne abdou ne ko suma fa dessé mu ni ko nañ dox leni sama ginnaw ndax xamna ni bu fa bakanam waré dess dina fa dess ndax kérok bi muy dem mom serigne babacar mom serigne cheikh radiyallahu anhu ñaari pistolet la yobale bi mu fegge bureau commandant nuyu ko tok ne ko commandant mu ni ko waw mu ni ko man nak bokul ci sama habitude mu ni ko may bet sama nawle mu ni ko li ma la jox mu ni ko 12 coups la pistolet mu ni ko li ma teye aussi pistolet 12 coups la mu ni ko kon li Serigne Babacar beug rek dang koy def moy dangay tapé carte yi jox ma yobul Serigne Babacar mu ni ko boko deful dinañ yobul sama new Serigne Babacar wala may wala ñu yobul sa new degol yaay xol bu la ci neex commandant Diouk ubbi armoire bi signé papier yépp jox Serigne Cheikh kérok Serigne Cheikh radiyallahu anhu hal bi mu am taxna joxul Serigne Babacar kayit gi bim ñew daf ko sanni Serigne Babacar it kéro la ni ko Cheikh Tidiane mu ni ko labbay ke mu ni ko billahi sama ñaari bëj yi yama leen gëna gis nga Seyid Cheikh Ahmed Tijani ko léré gogu motax tay dina am sax secret bu ma révélé moy Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu turu Serigne Cheikh la mujjé tudd ci aduna waaw ndax kérok lundi 25 mars 57 bi muy wajal pour wuy ji boromam te ndaysan Serigne Cheikh tim ko diko jangal suratu yasin mom Serigne Cheikh mom Serigne Bab Serigne Cheikh bi muy jang suratu yasin bi ba exit ci salamun qawlan min rabbir rahim ci la ruhu Serigne Babacar dog waye kero Serigne Babacar bi Serigne Cheikh exit ci salamun qawlan min rabbir rahim Serigne Babacar ni ko Cheikh Serigne Cheikh Diouk diko wuy ci lu ruham dog waye li lay won sen digeunte ak sago gi Serigne Cheikh tim ko fim tegg dugalaguñ ko ci bammel sax niko hayatuka lil islam maghnan wa maghnamu
وموتك لو أدى إلى الموت أسلم بخلنا بما في الصالحين من الندى وأنت لما في الصالحين متمم ويجلكم مسرين بابكر دوغلو كو تي بامل مونيكو ابونا ابو بكر وان كان في القبر رضينا به شيخا الى اخر الدهر نينا بما تدي با غودي نا نينا ييكني نينا مبير مي ميغي كومونسي بيزي تي سما كاو نا نينا ما خا كومونسي تريست نينا غير خالات ني غور غي دان ييغو تي كاو تاي ييغوول نينا ما جيلتي كايغا الا قلل يا نفس هذا التفجع فإنا بذات الصبر لله مرجع جوغي دكار تي يونم بو نيك غيناو ديمو غورغي جوغي دكار ديكو زيار سي تي تيواون نيكو بايني وبينك يا ضريح الامجد عهد يسير على طريق تجددي فلئن ايت فكالخيال تزورني ولئن اتيت فرغبتي في المشهد nga xamni ñett amna moy musuko wor musuko wetié ken musuko jawale ken waaw seigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu seigne pam malik neena danna ziar ci seigne cheikh neena suma ko ziaré bay genn neena munima pap maniko waaw munima bo démé waxal ma sa gorge niko duma ko jëndé ken duma ko jawale ken duma ko wër ci bir duma ko wër ci bit té wa arjuka fawqa al-kull wallahu shahidun afil adimi ba'd al-khalifati sukanu deugal nako way ni ngi ko waxe mam wax deug yalla ah bes bi meunuñu ci ñaka jaglel ziyara ah al murshid ar ruhi cheikh seyd mohammed al mustafa ndax mom dafa am bat bu muy wax boko waxe munila serigne cheikh moy sama serigne waye serigne babakar si moy sama copain wax deug yalla tay nak ci mission la nek ndax gor gui al hajj kurdi gay radiyallahu anhu nga xamni bokon na ci ñi gëna jëgé Seigne Babacar nga xamni dina ci ubbi sax fofu parenthèse dafa am ben nit bo xamni daf ko daan indil hadiya mum Seigne Babacar ndax fin du mois bu nek nit ki bu fayé ko day jël ci salaire bi indil Seigne Babacar ba ben bes bi muy indi salaire bi mom nit ki mu jaar fiñi carte xaaliss lañ doon carte mu gagné ci bolé ko ci salaire bi bab kurdu neena bim joxe seigne babakar khalis bi waji neena seigne babakar nan ni khalis bi diko trier diko départager nan ni neena tek neena ba pare ñaanal waji neena bi waji genné neena mulima kurdu yu maniko waaw mulima dabal mbokku mi niko joxal mako li niko khalis bi joge ci salaire bi babakar sañ nako lek waye ba joge ci carte ba waxal mako ni babakar dulal khalisu carte nena ma dab mbokumi nena jox koko niko seigne babakar mena du lal khalisu carte pap kuddu nena mbokumi yuux nima genna ko gem ndax waxuma ko te xamnako waxuma ko ko te xamnako pap kuddu nena bima ñew wax koko nena mu muñ nima barki seydil haji malik rek mom pap kuddu mom nak mo netali bes pap khalifa mbay niko serigne mustapha moniko bim nekke ndaw moniko mamam serigne babakar radiyallahu anhu moniko daf ko dan tey diko teugal moniko lam ko dan teugale moy daf ko dan wax ni qasir ken nga may demal tol bab khalifa mbay neena mu ñew fi mom serigne mustapha gis dom biñ koy tuddé domam bim ko tuddé mustapha simbay neena gis ñukoy wax qasir neena muni waw khalifa mustapha sama turando do tax ngeen koy wax qasir neena man ko pap kurdu neena samam bi nga nekké ndaw mo la dan teugal dila wax qasir kan gamay demal tol bab khalifa mbay neena ma wax ko pare neena mu yikke neena joy joy yi met neena pare ni ma khalifa maniko wa munima billahi dina ko demal tol khalifa neena maniko wa munima billahi dina ko demal tol waye nak demal nako tol ndax liko serigne cheikh waxone niko mustafa moniko serigne babakar moniko dafa am fierté ci daayira bi moniko nak kon serigne babakar naka la mana amé fierté ci mbir moniko té ñun duñ ci am fierté waaw moniko lolu mënta nek motax kon nek tabarakallah ci besu tayam bi besu copain ñu béral ko ci nuyo béral ko ci ziyara diko ñaanal yalla lepp lu mu yéné mamam yalla nako ko yalla motalil lepp lu ko mamam yéné yalla nako ko yalla motalil té ñu ci am yaakar bu wër wër nak inshallah ñu ci am yaakar bu wër inshallah wallahi aha wallahi
deg nañu lool sang bi wallahi mam ñoo gëna bëgg sétane tamit content wallahi ñoo gëna bëgg ñen kaddu nga leen di taggo ñom ñi sétane maktum prod ah ma sha Allah mom nak xamna rek li ñuy taggo mbokk internet yi moy rek ma sha Allah ñu gëna bayyi xel chaîne bi rek moy te gën ko taxaw ndax ma ngi la koy junj moy mom li sayyid cheikh ahmed tijani sharif al fatimi wa radiyallahu anhu daf dan wax ni bi sayri zamanika sir neena jamono neena boy dox neena nga bañ mu écraser la neena da ngay and ak mom dox mo te jamono biñu tollu nak ku ne xamna ni ci jamono technologie lañu nek jamono technologie nak amna ñukoy utiliser ci manière bu positive waye amna ñukoy utiliser ci manière bu négative yow nak mam cheikh amadou tijani ma sha Allah nga di ci jaar gin ngir gën ci tabarakallah tassare jangale mat ñi ba ndaw ñi gën ci gindeeku kon nak inshallah ñu ngi wax mbokk yi rek ñu gëna bayyi xel chaîne bi inshallah gën ko taxawu di ñaan fi nga bëgg mu yegg rek mom yalna yalla yeggale ko fa inshallah na yalla yeggale ko fa inshallah tabarakallah ma sha Allah sang bi contane nañu yalna yalla barkel yalna yalla taxawu la zahiran wa batinan yene bit biñu amone bi ñu ñëwé alhamdoulillah yaakar gën na dëgër ndax itam bësu tay bi comme ni nga ko waxé dafa doon bës bë spécial ndax cheikh al khalifa serigne babakar sir radiyallahu anhu fi nga commencé waxtan bi bu fi nga ñëwé ci responsable moral fa tabarakallah ma sha Allah mbokk yi xamna ni bëgg nañu lool ndax itam serigne babakar ci geej la geej nak mom fa tabarakallah geej rek lay doon waye tam yow mi nga xamne yaanu may occasion tay ñu and ko mbokk yi nga xamne ñoy setan chaîne bi dundalo besu tay bi yalla la ci yalla defal tawfiq yalla la ci yalla defal tawfiq yalla la ci yalla defal tawfiq yalla taxawul zahiran wa batinan xamna ne jot gi sax amul waye ni nga ko waxe won amna ci ko xamne kenn dula wo ci mom nga diko gantal meunta nek fa tabarakallah te lolou firnel nga ko tay mbokk yi ñuy sétane xamna ni big nañu waaw big nañu ba mu upp ndax seen ciofel ci serigne babakar ndax dañuy wax ni xalé yu judd ci ginnaw mbay gisunu mbay te mbay lañu gëm ko ci waxal moy mamam te lolu joxe nga tontu bi ci bir jutli bi khayri khalifatin arafu bi nurin qabla halibihi lolu joxe nga réponse bi ci bir kon lo gis rek amna sabab te sabab bi fofu la jaaré sabab bi fofu la jaaré ñu bari fekki wuñu dundam waye ciufel bi ñu am ci mom sax da fay jaaxal waye bo dello fofu rek xamne bi ñuy xam leeram bo mu ñewoo guñu aha ñu mu tedde bebar mom gor gu tedde da soxna astukan radiyallahu anha ñu ko man day gor gi mu ni ko len rek ma xaw di stuti mu ni ko yaangi dem mu ni ko te li ma xaw di rek moy njabot mu ni ko dañu di ndaw mu ni ko te wolof da fay wax ni samba man na kanama waye mënul ginnawam mu ni ko kon day soxna ci mu ni ko waw mu ni ko ñaar rek mëna am moy wolof bim koy wax jumna wala xamakuma won ndax samba mi tedd nak mom man na kanama man ginnawam wallahi wallahi lay sa fa tabarakallah fa tabarakallah kon dag alhamdulillah rabbil alamin ñi ngi jaajeufal mbokk yépp wax deug yalla waye duñu daniel mukk te gëremuñu mbokki maktum produit rawati na ñi nek ci groupe whatsapp bi nga xamne mbekté lañuy and ak sa suné ñum ci japp ci liggéey maktum produit bu ñu ñi nga xamne ñu nek ci bureau bi ñu yobale ñëpp commencé ku ci el bashir fay jaar ki mohammed diop ba nek ci jawbe sa xarit fa tabarakallah mum itam ku sonnu la ci yoon bi el bashir ma sha Allah ñum sayduna adam mbay ñom tonton massisi waye tam serigne mustapha ndoy at tijani di setu serigne di setu mam ato fa tabarakallah ma sha Allah yalla ngi dogal mu beggone ñew waye am ngant yalla xamnako kon nak mo nek moy wote ni sax fa tabarakallah serigne mustapha ndoy at tijani fa tabarakallah son lol ci beggone ñew waye rek yalla dogaluko yaay yene bi ñew na ne dama bo yegge ziaral ma serigne bi neko amon na yene ñew ndax gëm na né tok ak mom moy tok ak cheikh al khalifa yalla sédé nako mané ko fa tabarakallah dina jot ziyara bi fa tabarakallah kon nak yalla yalla barkel mbokk yeb bék nañu fi dañuy waccé kaddu gi inshallah joxanté dig dajé
insha Allah ci yenen événement yi nga xamne mi ngi ñew fa tabarakallah begg nañu nak ñew fi tiwawon waxtane fi serigne babacar ndax fi hel yumnu lil mutayamin fa tabarakallah kon nak mbokk yi fi dañu wacce cadeau gi di len wax ci kanam ci yenen événement insha Allah wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ma ngi gërëm bu baax mam cheikh ahmed tijani ladian mi nga xamne mom lañu and ak mu nek ci caméra bi wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.